Salam salam sama gay maay ñu ku su nek toom ak santam man la aliou kangi deug actuellement liberté 6 maay gis ci réseaux sociaux ñu bind da jël sama ben photo jël gay ci commentaire def na ñu ci diiw ñu dekké grand yof ñu mom merville dafa bok ci neuf yi Macky Sall ah man da maay ni man aliou kangi wa geur seydou hadj mark yaakaar na né suma demé ba bok ci neuf yi Macky Sall mieux vaut ma simé ko don agresseur suma mieux vaut ma simé ko don agresseur wala mieux vaut ma simé ko don sadjikat may dégg nak ñi yak sama def yagna nak dougal ay photo yu rafet yagna nak dougal ay photo yu rafet photo na du tar mais day tomber ak problème Macky Sall yi ñu né diw jël posté Facebook ñu diw dé neuf yi dé yalla nañ ci yalla musa suma wandane def nak yalla fek ci sama papa yow ak yam ci barki sey hay mike barki sey papa ko ci moy dama yaaka man gawma ken ko sey papa man wa taawla gawma ken ko 2012 la gëde liggey ak Macky Sall bu muy fallu après bob man parrainage ma ngi liggey nak ak sama ben monsieur le maire fall ilko parrainage amuma leneen luma def sama gay ñen jéggal ma ñi duggal lo nak jéggal na len tay ñi wax lo di yaax sama dëgg jéggal na len ci barki yentu Let's see, my home, let's see, let's see.